cigarette day yàq jàpp boo toxee cigarette xaw ba téere la ko jëlee commencé dëgër fit nag ànd ci dëgër fit goo xamante ni naam tox cigarette bàkkaar la waaye yàqul njàpp waaye yàqul njàpp xataa masalan jox loxo jigéen bàkkaar la waaye yàqul njàpp waaye yàqul njàpp lu yàq njàpp luy génn la ci doomu aadama waaye nekkul lu muy jëf mun na am bàkkaar bi fekk njàpp bi nekkul lu yàqu. Alpha am na benn question bu ma gis léegi suuf jar naa tontu. dafa am ku bind nii pourquoi ñuy wax ni bokkul sax xam naa ci darse bi mais lu jar a tontu la dafa am nee na pourquoi ñuy wax ni yonent bi tax ñu créé ñu sàkk ñu. loolu suuf yi ñoo koy wax. waaw suuf yi nga xam ne dañoo ëppal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy faral à chaque fois di wax genre wax yooyu na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu créé ñu ndax suuf yi dañoo xaw a ëppal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tatruni kama atrati nasara isa bnu maryam fa innama ana abdun fa qulu abdullahi wa rasuluh mu ne bu leen ëppal ci man comme chrétien yi ëppal yonente yàlla isa naan doomu yàlla la yàlla lu tax mu sàkku ñu wax nañu ko mu leer yàlla leen wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma comme yàlla leeral la moo tax mu sàkku ñu mooy ngir ñu jaamu ko est-ce que wax na Ismaïla sa micro ngir ñu jaamu ko comme yàlla bi nga xam ne moom moo ñu bind gën ñu xam boppam moom leeral la moo tax mu sàkku ñu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bind mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma yàlla leeral na lan moo tax mu bind ñu jeex na te yow fi nga teg fan nga teg ni Muhammad moo tax yàlla bind ñu foo ko teg fan nga ko teg ana sa dalil ana sa aaya lu dul naan non bu dul woon ak Muhammad parce que Muhammad moom moo ñu xamal ñu diine waaye léegi avant Muhammad kan moo leen xamal diine léegi xeetu yonte yàlla Muusa yonte yàlla Nuux Ibrahim Isa Suleymaan Daawud Zalkifl Yunus Ilyasa Zakariya Yaxya Shuayb Saalih Hud Lut mboolem yonente yooyu nga xam ne avant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ waaw ñooñu léegi ndax seen yonente ñoom moo tax comme yàlla sàkk leen ñoom it ndax ñoom it kat xéwalu Muhammad fekkee wuñ ko fekkee wuñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëw di woote ci diina l'islam comme loolu wérut yàlla sàkk ñu ngir Muhammad nit la innama ana basharu mislukum nit laa comme yéen lu ñu wute mooy yuha ilayya waaw comme lu tax yàlla sàkk ñu da koo leeral mooy wéetal yàlla wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma naam xam nga am na kuy posé benn question de xam na somnolence lay wax ne bu génnee si yow day yàq njàpp wala. mu ne lan bu génnee ci yow. xaw ma sax lu muy bind mën nga ko bindaat. كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.